boo seetloo en mars 2021 mars 2021 14 Sénégalais sont morts 14 jeunes Sénégalais sont morts en mars 2021 parce que la foofu état bi dañoo gis nga mars 2021 boobu noonu moom moo permettre Ousmane Sonko mu résister ba tey jii nii ba 28 juillet 2023 mars 2021 xeexoon ba 14 personnes ñu taal ay boutique taal ay kër ay nit deec ñu dóor ay policiers loolu moom moo ñu dimbale ba ñu am benn progrès démocratique ba nga xamante ni Ousmane Sonko tëddiir na ba 28 juillet 2023 mais Ousmane Sonko ñu doon gën a ñun loolu la ñu bëgg mu am suñu réew bëggatuñ di am ay président yoo xamante ni dañuy déposer ba 3e mandat bëggatuñ am ay leader politique yoo xam dañ parce que lan dañoo wax seeni xalaat bëggatuñ am ay leader politique yoo xamante ni dañ leen di tëj tout simplement parce que dañoo am benn vision panafricaine pour seen réew bëggatuñu di gis moromu jeune ñu leen di boom di leen di dóor ay bal pourquoi parce que dañoo gënoon di revendiquer ce qui leur revient de droit loolu lañ bëggul gis mais li ñuy toog fi sax di wax nag gars yi gàtt xeex neexuñu parce que réew mi fi mu waroon tegu la teguwul ni mu waroon doxee la doxewul loolu moo tax nekk di xeex parce que Sénégal bien avant cela amutoon lii mais lan moo ko gën a waral muy le président de la République Macky Sall qui ne respecte pas les institutions qui ne respecte pas les Sénégalais qui ne respecte pas la justice mais qui est obnubilé par le pouvoir qui est animé par une boulimie de pouvoir incommensurable loolu il faut que nit yi nangu ko te loolu moo nekk li am parce que dañoo sonn di gis suñu alalu réew mi ñu koy caxatee Amadou Ba ñëw France ànd ak 27 ministres Amadou Ba ñëw France ànd ak 27 ministres dépensé plus de 400 000 euros ay à peu près 300 millions de francs CFA pour juste benn séjour quelques jours jël benn hôtel ci Paris boo xam ne hôtel boobu noonu boo amul yenn alal yi doo fa fanaan te loolu du xaalisam te ministre yooyu noonu ñëw fii nii yépp ku ci nekk ci ñoom dafay am benn prime de mission boo xam amul njëriñ mission boo xam da nga jël sa réew nga dem jaay waat ko mais am njëriñ la am suñu relation ak France am gis nga je vous dis une chose xaaral ma jël gars yi ne ci suuf quoi waaw jërëjëf parce que li ñu métti ci réew mi des fois doo comprendre non mais bari na voilà ngay wax sax mais après tu arrêtes parce que man maa ngi nii Sénégal man jànguma sax man dama doon daw jàng mais bu ma fi ñëwee Italie fii man ak ñoo xam ne dañoo defoon université seen Sénégal ñoo bokkoon fi ay classe billaay wala tallaay parce que loolu Sénégal daal parce que man lu ma xam man xam naa lu ma xam ministre yi bari Sénégal xamuñu ko de loolu moom leer na ma billaay wala tallaay ministre yi bari même Macky Sall sax parce que moom alors on donne la parole à Tiken Fakoli allez-y waaw asalaamaaleykum sëñ Pape maaleykum salaam grand na nga def ñu ngi lay nuyu di la ziare delloo ziar di kontaan ci yow toujours sa thème yi ngay indi yu am solo merci beaucoup ak yéene bi nga am ci réew mi lu am solo la lii lañ soxla ci Sénégal quoi ay jeunes yu déterminé wu pour le changement mais man sama xalaat day bon ñoo bokk ñun ñëpp xalaat li ngeen di waxee fi ngeen di waxee foofu lay waxee mais man pour man on n'a rien perdu Pape parce que gis nga réew li ci gëm am solo mooy prise de conscience mooy li xew léegi Sénégal parce que man bu ma xoolee président Ousmane Sonko li mu def ci jeunesse bi taal bi mu taal xel yi ak détermination bi mu jox jeunes yi ñun ñëpp suñu genre yi yëpp mësuñoo intéressé wu ci politique réew mi Sénégal depuis 60 ba léegi réew mi muy doxee peut-être man 50 ans la man génération bi ma dajeel mooy à partir de Abdoulaye Wade jëm Abdou Diouf fekke naa ko mais boobu sama xel nekku ci kii politique boobu maa ngi jàng mais problème bi mooy il faut ñu retirer ci lii xew nii depuis 2014 bi président Ousmane Sonko duggee ci politique ñëw léegi franchement li mu ci apporté dafa bari on n'a pas tout perdu c'est vrai nag li ngeen di wax dëgg la dañoo war a jël suñu responsabilité xeex bi mu jeex benn yoon mais bu leen fàtte ne aussi am na lu bari xeex nañ lu bari te am nañ ci ay c'est-à-dire bu xeex bi boo xoolee boo ko analyser 90% yi gagné nga ko 90% yi gagné nga ko parce que man fan laa ko teg parce que président Ousmane Sonko à chaque fois bu ma dégg muy wax danaan man projet bi du sama jëmm ji moo ci am solo li am solo mooy projet bi jàll li am solo mooy xale yi adhéré ci projet bi li am solo mooy xale yi am conscience ne Sénégal lépp lu fi nekk comme ressource naturelle ñun réew mi ñun ñoo ko moom ñun xale yi réew mi ñoo ko moom ak waa réew mi ñoo ko moom li am solo mooy ñu tibbiwaat suñu xel xool ñii ñuy fal ñi nga xam ne dañoo incompétent pendant 60 ba léegi ñoom ñoo fi nekk di pasaree suñuy alal di détourner suñu deniers publics
loolu moo am solo te loolu prise de conscience boobu am na parce que boo xoolee léegi rek nii bi ñuy joxee bi ñu démarré ci affaire parrainage xoolal terrain bi rek bi ñu waxee fii parrainage gisoo fi kenn mais bi ñu ne parrainage Bassirou Diomaye Faye gis nga terrain bi li ci nekk man foofu man c'est-à-dire barke rasulillahi man de dëgg la pro mu ngi ci prison bi neexuma man je suis un pro 100% mais franchement moom boo c'est-à-dire Ousmane Sonko da nga koy dégg mais il faut nga dégg ko déglu ko nag yomb na mais dégg ko moo ci am solo kenn yéenewu ko mu nekk ci biir prison bi mais moom yéeneem bi lay xam naa bu nekkee prison boobu mu nekk noonu bu tëddee guddi dina nelaw parce que moom mission bi mu bëggoon moom li mu bëggoon am na ko li mu bëggoon ci jeunesse bi am na ko te léegi nag li ci des mooy terminer xeex bi terminer xeex mënuñu ko am ci justice moom même bu ñu joxee dëgg bul sonal sa bopp lii dilatoire lay doon ñu koy yéexal di ko yéexal ba affaire yi kii ñu def lu leen neex mais man xam naa ne moom à partir de 2024 man ak sama conscience bu tranquille Sénégal day am rupture Sénégal day changer beneen Sénégal bu bees mooy am parce que déjà la population yeewu nañu population bi xam nañu lan mooy citoyenneté lan mooy c'est-à-dire que patriotisme bi manqué woon ci ñun def nañ ko ci ñun ba nga xam ne instant yi ñun ñëpp ci nga lool bu boobaa bu loolu amee c'est pas la personne de Ousmane Sonko qui nous intéresse c'est le pays et le projet donc nag bu boobaa loolu bu amee ñun dañuy li ñu bëggoon ci projet bi nañ ko am te président Ousmane Sonko dina génn fële mu nekk te bu ñëwaatee ñoom xanaa xamoo ne mën nañ gagner réew mi 1 an 2 ans ñu démissionné tegaat yeneen élection pro jiite réew mi loolu yëpp mën naa nekk mais instant yi bu ñu découragé bu mu ëpp quoi bu ñu foone aussi on a tout perdu man foofu laay waxee quoi on n'a pas tout perdu parce que combat bi liñ ci sacrifié liñ ci def xale yi ci dee xoolal xale yi ci nekk ci prison bi xoolal liñ ci daj xoolal xale yi handicapé yi nekk ci kii bi te loolu yëpp bu ñu ko bëggee niilal nii naan zéro la loolu aussi franchement man en tant que patriote ça me gêne un peu mais bon ku nekk ak xalaatam ñun ñëpp réew mi mu baax rek lañ bëgg mais je respecte tous les opinions loolu nit moom da ngay démocrate man je respecte tous les opinions mais man sama xalaat lii la quoi ngeen baal ma jaajëf. Merci beaucoup grand bi de toute façon tu as été pertinent et comme ni nga ko waxee parce que dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Frantz Fanon da doon faral di wax ne mu ne chaque génération a une mission mu ne chaque génération mu ne maanaam pour paraphraser ko ci wolof génération bu nekk am na mission am léegi ñaar la da koy découvrir mu assumer ko wala mu découvrir ko mu bañ ko assumer et je pense très bien que le président Ousmane Sonko peut-être mu ne chaque génération doit dans une relative opacité découvrir sa mission l'accomplir ou la trahir donc ça vient de me revenir à la tête quoi xam nga des fois on a parcourir que tellement que des fois dañuy fàtte yenn yi quoi tu vois loolu noonu njàngat biñ ci war a am rek mooy li nga wax léegi nii quoi pour revenir encore une fois parce que tey jii nii boo seetloo comme tu l'as dit la prise de conscience juvénile maanaam prise de conscience su ndaw ñi Sénégal boo seetloo certes temps Wade amoon na Abdou Diouf Senghor la jeunesse n'était même pas intéressée à la politique Abdoulaye Wade c'est vrai peu de jeunes étaient intéressés par la politique mais boo ñëwee nag ci période Macky Sall avec l'avènement du phénomène Ousmane Sonko maintenant nag la jeunesse sénégalaise s'implique et s'imprègne davantage de fur et à mesure da ngay dem ba gis ay ndaw yu ay boy tuuti di déposer ay candidatures pour nekk ay maire di déposer ay candidatures pour nekk président conseil départemental di déposer candidature pour député donc loolu benn percée démocratique la boo xam ne am nañ ko te loolu kii merci frère t'as tout compris man loolu laa comprendre ci xeex bi quoi loolu laa gën a comprendre ci xeex bi maintenant nag moom il a fait en sorte que la jeunesse puisse s'éveiller, puisse s'émanciper, puisse s'engager, puisse sortir tout simplement de ce confinement de désengagement notoire bi nga xamante ni amoon na ci nit ñi amoon na ci jeunesse bi particulièrement donc loolu nag benn message bu fort la tey comme tu l'as dit fi mu tëdd mën na nelaw parce que au moins tey gis na ne moo ngi en prison mais am na ay jeunes yu koy xeexal am na ay jeunes yu koy tax am na ay jeunes yu koy waxal am na ay jeunes yuy véhiculer message bi nga xamante ni moom délivré na leen ko te loolu atu la te ndam la aussi quoi atu la te ndam la également atu la te ndam la te nag loolu noonu nag pour ñu matérialiser ko nag mooy que gars yi intensifier l'engagement merci mooy que gars yi def le tout que ba l'idéologie de Prost puisse jaillir partout
mooy def le tout ba nga xamante ni ci ñu gën a tuuti ñi maanaam booy gën a ndaw ñi nga xam te ñoo ngi école de primaire ñu jéem leen a former ci loolu déema construire benn génération boo xam ne tey quand le président Ousmane Sonko disait que nous ne battons pas pour les 5 ans de mandat mais nous nous battons pour 50 ans 50 ans merci beaucoup loolu c'était juste pour dire il y a toute une génération à construire peut-être construction boobu noonu nag dafa am benn point A am benn point B bu muy jël peut-être Sonko jëlee na ko A yóbbu na ko B ba C mais li des dafa bëri mais li des loolu moom dafa am benn partie bu mu ciy joué keneen kiy ñëw am même idéologie comme moom également dafay amaat benn partie bu mu ciy joué quoi en quelque sorte moo tax nag ñu war a focus bu baax a baax de toute façon rien n'est perdu dans la mesure où tey ala kulli alim kii nekk président 2024 bu fekkee ni Sonko tànn na ko wala porté na candidature am ala kulli alim dafay gagné loolu moom c'est clair et net Amadou Ba mënul gagné Sénégal 2024 bu fekkee élection yi ils sont minoritaires dans ce pays fan ngeen gis waa affaire wàcc di parrainé amul fenn foo xamante ni xam nga tey waa kii sax waa tey boo seetloo waa Sonko sax bi nga xam jox nañu fiche de parrainage yi Bassirou Diomaye Faye gis nañu partout dans le pays et dans la diaspora ñoo ngi wax am na ay site de parrainage yoo xamante créé nañ ko pour ay nit dem fa pour parrainer mais waa APR ak yeneen parti ana fan ngeen gis ñu ne leen ñii kat ay nitu parti bi ay jeune parti bi la ñoo ngi parrainé amul. seen mobilisation quoi nga bëgg wax quoi seen mobilisation. même Déthié Fall la dernière fois Déthié Fall moo ngi wax mode de parrainage fan la ko jëlee. fan la ko lijjanti fan la ko amee. si. fan la ñu gën a fës moom ñu gën a fës si parrainage bi moom mooy parti Pastef quoi. ñoom ñoo ci gën a fës quoi pourtant xoolal y' a même pas 3 semaines bi ñu leen joxe seen fiche de parrainage. waa APR ak seen doole bi ñu am yëpp gisoo leen fenn ñu ne la ñii waa APR la ñoo ngi parrainé parce que la population bi ñoo pare si ñoom ñoo gën ci ñoom Amadou Ba amul fenn pour mën a dem ci Sénégal ne day battre campagne parce que lan lay wax sénégalais yi. lan la leen di wax. sénégalais yi ñoo kooku daa xam dara. voilà continuité voilà damay topp programme mu. kooku xamul lu muy wax sax. xam nga yooyu moom c'est-à-dire sénégalais yi yooyu lañ suur quoi xam nga ñun ngeen baal ma de ma jëlaat parole tuuti xam nga ñun loolu suñu problème mooy. depuis 60 ba léegi dañoo am benn club boo xam ne ñoom c'est-à-dire compétence lañu am mooy yow li ngay wax toujours quoi Pape man toujours dama lay déglu xam nga réew compétence moo ko yor boo xoolee ñun 60 ba léegi ana benn ministère rek bu ñu wax ne Sénégal lii moo ko créé nga junj sa loxo rek nga ne ministère bii moo def lii nga xam ne créative la quoi du loo xam ne continuité la xam nga administration boo da ngay ministère mën na nekk ci am ay PCA am ay directeur ay tout ça là mais ñoom kii de budget de fonction rek la ñuy yor. doo gis loo xam ne yow day créer ci biir ministère bi loo xam ne mësul am ci Sénégal kii la quoi innovation lay doon quoi man loolu moomu métti ci Sénégal léegi nag ñun bii parti bii ñu gis nii avec les 300 cadres yi président Ousmane Sonko di répéter tous les jours yi nekk ci biir Pastef ak ñoom programme bii Pastef bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo toog tëgg ko li El Hadj Ndiaye wax démb El Malick Ndiaye wax démb ñoo toog tëgg ko xalaat ci billahi wallahi taala xam naa ne loolu suñ ko tegee ci Sénégal fa lay jaaree baax ba faw dina am démocratie dina am transparence dina am ay jeunes yoo xam ne vraiment dañuy créative c'est-à-dire xam-xam buy créer quoi man loolu laa soxla ci Sénégal quoi soxlawuma ci ministère yoo xam ne budget de fonction rek dañuy yor quoi tu vois quoi comme pro nu mu commencé woon def ZIC xam nga Ziguinchor bi mu ñëwee moom loolu la fekk 100% ci budget bi li ci gën a bëri ci fonctionnement bi lay dem mooy ñi nga xam ne dañ leen di fay ay salaire machin dugg na fii génn na fii mais moom bi mu ñëwee dafa def affaire bi en envers quoi jël li nga xam ne moo gën a bëri def ko ci liggéey li nga xam ne loolu day créer emploi wala day njariñ population bi quoi du la ñuy fay ay salaire rek man foofu laa leen di xaaree c'est-à-dire waa Pastef bu ñu ñëwee wala équipe bi nar a yor à partir de 2024 yor réew mi foofu laa leen di xaaree gis nga am na benn président Amérique latine la Evo Morales lañ koy wax Evo Morales moom bi mu jëlee seen réew mi dafa fekkoon ne les multinationales là dañoo ñoom accaparer lépp seen ressources naturelles yépp accaparer ko c'est-à-dire ñoom 10% lañ ci daan am wala ay 10 wala 15 quoi mais bu ñëwee dafa def affaire bi en envers te pourtant c'est pas un pays c'est un pays pauvre quoi c'est-à-dire que amuñu sax ressources yoo xam ne sax mën na tu vois quoi déclencher réew mi mais bi mu ñëwee dafa wëlbati affaire
bi mu wëlbatee affaire yi nag nga gis commencé créer ay social ay triku ay commencé ay hôpitaux di dimbali c'est-à-dire population di leen jox ay aide sociale di c'est-à-dire que affaire bi changé quoi ñoom ñu gis seen bopp mais après lan moo xew américains yi ñoo ko créé la comme ba mu daw Mexique dem tu vois parce que c'est-à-dire réew li koy yor mooy c'est-à-dire que njiit il faut nga am yërmande Pape njiit il faut nga am yërmande sa population et puis nga xam ne lii ñëpp bokk il faut que nga teg ko foo xam ne sénégalais bu nee dina ci gis boppam man loolu laa xam ci njiit loolu laay yéene Sénégal aussi parce que loolu bu amul ci réew mi dañuy sonal sal bopp suñu bopp rek yàlla nañ am pétrole yàlla nañ am gaz yàlla nañ am luñ mënta doon en tant que partagé wuñ ko distribution bi nekkul en égal sénégalais bu nee jëg ci boppam bu jaree sax ñu dem ba am li pays européens yi am xam ne sénégalais bu nee weer bu ne au moins 200 000 francs wala 100 000 francs dañ la koy defal sa compte parce que c'est nos ressources naturelles qui nous permet ça parce que bari wuñu on est que 20 millions d'habitants ak li ñuy lim ci Sénégal yëpp comme richesse bi léegi boo amee un bon gérant ki nga xam ne peuple rek moo ko tax a jóg on va tous Sénégal moom waxuma la pauvreté di xam nga pauvreté moom fu ne am na Amérique am na France am na fépp mais c'est-à-dire que injustice sociale bi dina wàññeeku injustice sociale bi dina wàññeeku te sénégalais yi dinañ mën a toog ci réew mi liggéey bàyyi Méditerranée bi ñuy jël di rey seen bopp waaw voilà quoi ma bañ a monopoliser parole bi ma bàyyi parole bi tuuti tu vois mais Sénégal moom ku ko bëgg a yor il faut nga am yërmande ci population bi. des fois da ci am solo monopoliser la parole bi fekk gis nga nit fekk li ngay wax am na solo rek man je pense que fekk li ngay wax am na solo rek loolu du monopoliser la parole voilà parce que li ngay wax solo gi muy am moo tax kaddu ji liñ ciy génnee day am contenu bi day am solo ba dañuy am mbégte lool pour donc di koy déglu alors xam nga tey boo seetloo le livre Solution de Ousmane Sonko mën naa ne production intellectuelle bu critique la vis-à-vis du PSE le plan Sénégal émergent boo seetloo foofu noonu rek mun nañ fa jàngatee le caractère scientifique de Ousmane Sonko parce que tey dafa jël livre dafa jël PSE nekk benn programme politique bu Ablaye bu Macky Sall créé mu jël ko point par point critiquer ko maanaam ne Macky Sall lii la def man su ma ñëwee à la place lii laay proposé et pourtant soo ko jàngalee nga analyser ko nga xool bu Macky Sall teg ak bu PROS teg da ngay xam ne PROS bi mu teg nii bu nekkee te ni ñun féewu nañ ci tënku nañ ci wax dëgg fa yàlla régler problème mu Sénégalais yi loolu lu yomb la te loolu coûtewul sax ay milliards yi nga xamante ni tout le temps ñoo ñu koy wax ñoo ngi koy dégg te mu nekk dette boo xamante ni ñun ñoo koy dem di faire en quelque sorte moo tax nag l'exaay aussi parce que je suis toujours en train de lire l'ouvrage je l'ai pas encore terminé mais en lisant tu vois nettement que ne développer le Sénégal nekkul mbir moo xamante ni lu métti la mbir la loo xam boo xamante ni lu yomb la il suffit tout simplement comme li nga wax léegi ñu gëm Sénégalais yi d'abord gëm ne ñoom ñoo ko war a développer am yërmande également aussi ci Sénégalais yi xam ne ñoom itamit ñoom dañoo war a gis seen bopp ci développement bi nga xamante ni bëgg nañ ko parce que tey du ma la ko nëbb mën naa ne gis nga ñi ne dans la diaspora yëpp ñi ci ëpp boo leen laajtee dañ la naan man sama bëgg-bëgg mooy dellu suma réew wallahi la jim ñi ëpp ñi ne ci diaspora bi man je l'ai essayé 3 fois Pape man je l'ai essayé 3 fois mais j'ai pas réussi 3 fois képp koo xamante ni moo ngi ci diaspora bi ngay wax ak moom nga wax ak moom bu dala naan sama bëgg-bëgg mooy dellu Sénégal mais le problème majeur mooy que ni naka laay delloo mais est-ce que li may am fii su ma delloo Sénégal dinaa c'est vrai. yan garantie lañ lay tegal merci beaucoup sur le plan économique peut-être l'Europe moo ñu gën a avancé c'est normal que li ñuy am fii duñ ko am fële mais leer na ma ne ñi ne fii nii buñ mënoon am 60% ci li ñuy am fii ñu am ci 60% Sénégal dinañ ko am xam nga lu tax parce que dinañ gis seen famille duñ amati pression sociale. dinañ mën a dund convenablement te li ñuy am dinañ mën a tane mais malheureusement 60% boobu noonu mënoo ko am Sénégal yow da ngay nekk nit am sa million yu bëri bëgg a dem Sénégal nga investir boo demee di ut ay kayit liñ lay fayeeku rek day cher waxuma la nag nga commencé di liggéey ñu lay fayeeku impôt yoo xamante ni da ngay xool à côté boo xoolee rayon 60 kilomètres à côté am na ay entreprises étrangères yoo xamante ñoo ngi fa dañuy leen di defal exonération fiscale loo xamante ni yow doomi dëkk bi defaluñ la ko mais avec ça naka lañ mën a développer avec ça naka lañ bëggee ñu ne à l'extérieur ñëw investir au pays wala dellu si au pays. et pourtant ñu ne extérieur rek buñ indi woon li ñu yor investir ci réew mi taux de chômage bi nga xamante ni sonal na Sénégalais yi dinañ ko mën a doon. mais gis nga ku xam histoire bàyyi ba sa waay bu bëggee wax mu wax na wax ba pare après ma ñëw. non allez-y.
na ngeen def nuyu naa vraiment thème bi am na solo maa ngi koy déglu depuis sànq donc li may wax rek ci li ma jot a for pression sociale moo sonal ñi nekk ci Europe bi ñu ci bëri ndeysaan bëgg nañoo dem jël li ñu yor dem investir doomu réew mi liggéey ci mais dafa nekk dëkk boo xam ne ti nii taxe yi ñu lay teg yow sa doomu réew bëri goo xam ne ti nii mujj gi ci lépp lu mu dugg da ciy découragé ba mujj gi mu buubaat ay bagage am demaat ñibbi man mi di wax ak yow Sénégal investir naa fa mais tellement que yow liñ lay teg impôt yi ñu lay teg mënoo ko attanoo ko te bu dee étranger la mooy loolu day ñëw neexalaate ñu bàyyi ko ba pare Pape Sénégal li mu yeb ci étranger attanu ko loolu aussi il faut ñu wax ci loolu aussi il faut ñu am ministre bi nga xamante ni ëllëg ak si biir bu fi yàlla tegee Ousmane Sonko aussi war nañoo am ministre boo xamante ni war na dox ci jéego yooyu noonu parce que tam xale yi réew mi lépp loo xamante ni commencé nañ ko liggéey ci dëkk bi ba ci Jakarta yi mais da ngay gis étranger yi dugg ci bu xale réew bi di ko defee 2000 francs jàmbur ba moom étranger bi ñu defee ko 1000 francs xoolal suñu marché yi yëpp ay étranger la étranger yi aussi il faut ñu wàññeeku ci dëkk bi tant que étranger yi itam ñoo ngi ci biir dëkk bi day gën di xal di métti waxuma la dara mais étranger yi jënd nañ suñu suuf si yëpp loolu tam il faut tam ñu wax ci dafa bokk ci politique beneen bi mooy ko man justice Sénégal bii comme kaaw tey jii man amatuma ci yaakaar vraiment parce que ñoom fi ñu bëgg a jëm yëpp man xam naa ko dañ koo bañ a wax rek pour le moment yaakaar naa la joxe résultat tey jii ak gannaaw suba benn la mais joxe ko tey rek mu jeex parce que fi leen nit ñi di séntu ñu bañ a dem côté boobu parce que ñu ci Sénégal gi yëpp séntu nañ leen ci beneen côté bi ñu defar seen image c'est très important aussi waaw man nag vraiment loolu laa amoon ci lu ma doon wax parce que sama xol bi dafa métti aussi dafa métti yaa des choses yoo xamante ni mënuma ko sax wax parce que tellement que Sénégal métti na jaxasoo na vraiment te lépp Macky Sall la moom moo yàq dëkk bi moom moo waroon a bootaate defar dëkk bi stable defar ginnaawam ba ëllëg ak si biir waxtaanam mën a rafet mais yow jaxase nga suñu dëkk bi problème Sénégal mosuñu am problème culture entre ñun ñëpp benn lañu woon mais yooyu yëpp moo ko fi indi da ngay gis ñaari nit bokk ndey ak baay duñ juboo ci kër kii moo nga farak kii farak kii yaa ngi dégg donc yooyu yëpp daal métti na war nañ ko xoolaat bu baax a baax te yaakaar naa ne ñun suñu dëkk du Macky Sall mi nga xamante ni intérêt rek moo nekk ci suñu réew mi du moom moo koy defar parce que ku paree pour dem da nga war a defar sa ginnaaw mais waroo jaxase nit da ngay defar sa ginnaaw ba boo demee sa xel mën a dal xale réew mi nag li ma leen wax leen la Ousmane Sonko fa mu nekk ñun ñii ñoo ko fa mën a génne mais du Macky Sall moo ko fay génne ñun ñii ñoo ko fa mën a génne c'est ça ok naa la kon maa ngi suuf di leen déglu merci beaucoup. ci kàddu ji am na solo trop surtout par rapport ak étranger yi xam nga tey étranger mënul ñàkk ci réew mais il faut une réglementation de la présence des étrangers dans notre pays comme la France le fait comme les États-Unis le font comme les autres pays d'Europe et d'Asie, d'Amérique le font. Il faut une réglementation de la présence des étrangers dans notre pays. Quand je parle de réglementation, moi, étranger au Sénégal, il y a un titre de séjour. Étranger, si au Sénégal, il y a un titre de séjour. Moi, je suis guinéen, moi, je suis malien, moi, je suis burkinabé. Côte d'Ivoire, c'est ce que étranger bu yeewoo Sénégal da nga war a am titre de séjour ñu xam foo dëkk looy liggéey kañ nga fi ñëw kañ ngay gën sa famille ci lan ngay en plus de cela ngay fay impôt di fay taxe di contribuer ci économie réew bi parce que mënoo nekk ci réew nga nekk fa étranger ba pare comme tey par exemple boo xoolee les Guinéens du ñu jël appartement boutique bi ñuy loué ci la ñuy fanaan wala benn néeg la ñuy loué fa papa beeg yaay beeg doom bi ñëpp ci la ñuy tëdd. Alors que tey xoolal fii ni France dañoo réglementer seen politique étrangère ba nga xamante ni non seulement da ngay liggéey da ngay fay impôt da ngay cotiser da ngay jël kër dëgg fa weer bu dee nga fay loolu moo tax ñoom ñu toll fi ñu toll tey ci niveau de développement
étranger mënuñ ko bañ de parce que ñun ñii tey ngay gis on est des étrangers nekkuñ ay français dañoo jóge Sénégal ñenn ñi jàng moo leen fi indiloon ñu ñëw jàng pare di liggéey ñeneen ñi ñëw fii ñenn ñoo jàng ba tey ñeneen ñi seen i famille seen jëkkër ñoo leen fi indi wala ñeneen i regroupement familial lañ fi ñëwee donc tamit ñoom France bu ñu xataloon yenn xatal yi ñun duñ fi mën a nekk mais dañoo am benn politique de réglementation boo xamante ni ñun ñëpp on est à jour da nga fiy liggéey soit nga am sa nationalité wala nga am sa titre de séjour soit bu 1 an boo nekk étudiant 4 ans salarié ba 10 ans boo nekk résident wala vie privée familiale ça dépend bu mu ci mënti doon mais dinañ def le tout ba réglementé ñëpp ba ku ne ñu am say données ngay liggéey di fay impôt di contribuer ci économie réew bi parce que tam mënoo nekk étranger boo xamante ni tu n'es pas un étranger productif parce que un étranger productif moom amul njëriñ ci réew wax dëgg fa yàlla moo tax des fois quand j'entends Marine Le Pen parler de l'expulsion de certains étrangers qui ne sont pas productifs moi aussi je adhère à sa cause parce que je suis nationaliste là le Sénégal avant toute chose hein. Donc ñoom aussi des fois je les comprends de France avant la France autant pour moi avant tout donc nous aussi le Sénégal avant tout notre économie avant tout notre stabilité financière avant tout donc concernant étrangers yooyu noonu ngay wax am na solo war nañ mën a indiwaat ay coppite pour seen cas loolu aussi day gën a tax suñu réew day gën a am benn stabilité dañuy gën a xam également naka la ñuy doxalee vis-à-vis ak ñoom Bamba Niang allez-y Bamba. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. Pape maa ngi jaar sama frère Bissou ak suñu sœur boobu wàcc ak ñi sibul panel bi yëpp. bon maanaam Sénégal nag li fay xew nii moom maanaam boo koy seetaan moom wax dëgg yàlla da ngay am lu la métti trop parce que maanaam day dellu si waat si waxu Serigne Cheikh Tidiane ñu waxoon nee na sénégalais maanaam dañuy fekk lu ñëpp bokk ñu koy xëccoo ba ñëpp ñàkku te tey Sénégal maanaam booy xool politique bi moment bi nii ah dangay gis façon opposant bu nekk te pourtant ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi xeex loo xam ni tey yow leer na ne tey Seydina Ousmane Sonko ah projet bi mu yor ak tey ni mu ñëwee changé politique bi tey bu fekkoon ne ñoom ñëpp dañoo taxawoon si ginnaawam xeexal ko barke alxuraan karim kon Macky Sall du am accès si tey coono bi Ousmane Sonko muy daj mais boo xoolee ñoom seen bopp sax ñoo trahir Sonko ba Macky Sall am fitu toroxal ko c'est-à-dire que ñun sénégalais on est comme ça quoi certaines si ñun maanaam ñun léegi que ñuy jàppalante ñun suñ biir mais ñun dañuy xeexante ba pare boo bëggee ñëw néewal doole sénégalais si sa moroomu sénégalais si nga koy jaar c'est-à-dire que ñun ñu si bëri la mos a pari on est comme ça mais Sonko tey li ko dal nii yëpp tey nii ah population bi yëpp dañ si waroon taxaw góor jigéen maga ndaw maire parce que quelqu'un koo xam ni tey gis nga Sonko billaahi wallaahi gis nga bu nekkul président de la République du Sénégal pour mu régler wu du yomb parce que ñun Sénégal xam ban problème la ñu am corruption moo yàq Sénégal maanaam affaire u guerre affaire u sàcc alal loolu dafay bëri si fànn boo dem moo tax tey Sénégal yi di souffrir di dee si géej yi Sénégal yi di feebar di dee si hôpitaux yi fu nekk parce que état yi ñu yor ni faale wuñu lijjanti wuñu lu dul pàccoo suñu alal ñoom askan bi li ñuy dund seen yoon nekku si mais man Gabon bi ma nekk nii deedee mais fii da ngay toog da nga leen di fan sax au moins c'est un petit pays boo xam ni vraiment ñoom ni ñu respecté seeni doomi réew ba pare xoolal fii waa ji loi yi fii teg mais ñun suñ loi yi ne Sénégal yëpp c'est pour le président bi kese la mais kerewuñ yenn loi yoo xam ni pour protéger suufu Sénégal wala pour protéger les Sénégalais wala les biens des Sénégalais amul un pays du doxee noonu Gabon fi mu toll nii waa ji fanee la créé benn loi boo xam ni tey képp koo xam ne nii da nga ñëw di jënd suuf yi doog Gabonais kenn amul droit jaay suufu réew bi parce que gars yi doon caxat bi fi Ali nekkee gars yi doon caxatee suufu Gabonais yi ba pare mu créé loi boo xam ne fi mu toll nii mu ngi def ay contrôle di jàpp libanais yi nga xam ne dañoo yor ay nationalité ba pare te duñ ay Gabonais te Sénégal fan yi problème boobu la booy am da ngay dégg sénégalais bu naan la man instant yi dama am problème papier certains étrangers ñoo jël sama numéro sama tel te yooyu état bi yoonam néew si lijjantiwu ko c'est-à-dire que ñun man des fois je me suis dit mais est-ce que ñun am nañ état wala gouvernement bi maanaam daf fi nekk pour ñun wala man parfois je me demande des questions bilaa walaay dama naan Sénégal est-ce que am na état am na gouvernement maanaam li ngay xëy di gis Sénégal dafa ëpp
merci beaucoup Bamba. non vraiment boo ci wax sax mooy loolu di jégalu baax si kàddu yi. loolu rek moom moo ñu mën a permettre ñu gën ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund donc Bamba maa ngi lay jaajëfal alors Ibi Ken sa dernier mot balaa may wàccee live bi parce que j'avais même pas pris. ok sama dernier mot moom moo Bamba non Pape sànq souligné nga fi lu am solo quoi parce que man foofu laa bëgg ñëwaat tuuti rek après ma bàyyi la. parce que gis nga immigration bi ngay wax nii man dama lay jox exemple rek ci ñaari dëkk ba ñett Italie Portugal Espagne gis nga dëkk yi ñoom ñoo gënoon dool ci Europe mais ñoom bi ñu demee immigration seen état yi ci ginnaaw dañ leen tegal ay structure comme ça ñoom ñu mën a créer ay coopérative ñi nga xam ne agriculture la ñuy def ñu boole leen def seen coopérative jënd seen i machine jënd seen i bagage lépp teg nga xam ne ku soxla da ngay ñëw louer ñu am benn kees boo xam ne day ba léegi nag ba bi ñu développé nii ça existe en Espagne xaw ma Portugal nag mais ça existe nga loolu bu ko immigré bu ñun immigration yi nga xam ne ñooy sénégalais yi nekk ci bitim réew bu ñu ko amoon loolu nag dafa laaj liggéey bu bari c'est-à-dire liggéey te dëkk bi ni mu mel nii mënoo fee def dara quoi c'est-à-dire Sénégal du état Sénégal du réew xam nga réew balaa muy nekk réew il faut mu am organisation réew balaa muy nekk réew il faut nga mu am li nga waxoon sànq réglementation parce que même au niveau d'immigration bi ngeen wax nii ñun ay États-Unis man dama voyagé lu bari quoi dem naa Amérique du Nord dem naa ci Europe bi dem naa Afrique même kii doon wax léegi naan Gabon ne man def naa Gabon Libreville tu vois donc man li ma gis mooy gis nga États-Unis ak Canada ak kii ay immigrés ñoo ko développé Toronto dëkk boobu ngay gis ngay dégg Toronto 100% des populations 50% yi ay étrangers lañu te nationalité canadienne lañ yor billahi wallahi taala Toronto 50% ñi dëkk biir Toronto man maa la ko wax ay étrangers lañu te ñoom ñëpp ay canadiens lañu en même temps donc réew immigration yàq ko réglementation bi moo ci am solo li nga wax sànq immigré bi nan la duggee ci réew mi fan lay fanaan lan lay fay bu impôt jotee est-ce que lan mooy liggéeyam est-ce que mu ngi déclarer li muy liggéey mu ngi fay ay patente mu ngi fay ay quittance mu ngi fay c'est ça le problème mais pas parce que non immigré ba dafa baax ci réew immigré ay France ak yi dëkk yi yëpp immigré yi ñoo la France tey bu génne woon immigré yi France daanu France immigré yee ko yor parce que yow da ngay xool benn immigré boo xam ne li muy cotiser fii pendant des années surtout suñu maam yi ñun dañuy ñibbi rek 2 ans après ñu dee li ñu liggéey 40 ans après ñoom ñoo koy bénéficier seen réew seen kees yi c'est-à-dire immigré bonul ci réew réglementation bi rek moo ci baax ñu teg ko ci yoon ci waa teg ay règles yu kii surtout nag digitaliser lépp gis nga transport yi ñuy wax ay Jakarta wala ay kii c'est-à-dire ni ñuy def taxi yi jox leen ay compteur nga xam ne kenn mënatul wax ne man 1000 francs laa lay yóbbu wala 200 xam ne ay prix yoo xam ne état bi moo koy teg réglementé ko loolu yëpp ci c'est à faire gis nga Sénégal c'est à refaire tout à refaire man maa la ko wax Pape dëkk bi instant yi ñu nekk nii mënuñoo wax dara bu mu baax foofu il faut à partir de 2024 bu ñu joxee réew mi ñun ñu tegaat réew mi ci yoon gis nga suñu carte d'identité yi ngay dégg ñu naan ñii am nañ na ay Nigériens di ñëw da ngay ñëw digitale lépp xam ne même carte kii kayit judd bu ko nit soxlaa da ngay dem mairie ñu xool ba c'est-à-dire tu vois quoi enregistrement boo xam ne kenn mënatu koo falsifier suñu institution yi laa la wax nii muy bu parlement bi muy bu exécutif muy bu mënta doon ñu teg ay réformes yoo xam ne ay lois yoo xam ne même bu dee président wu jinne bu ñëwee ëllëg mënu cee changer dara loolu rek mooy defar Sénégal mais instant yu nekk nii dara lu ñu wax dañuy sànni suñu wax rek ñun nañu wax à partir de 2024 bu ñu jotee ci réew mi bu ñu yàlla joxee réew mi ñu tegaat réew mi ci raay teg ay ma ne la ay bagages yoo xam ne keneen bu ñëwee Malaisie noonu la demee woon gis nga Malaisie waa ji bi mu ñëwee dafa def benn kii nu mu tëddee mooy seen kiiwu émergence yi ñuy wax noonu mais waa ji xaw ma 2022 la waxoon affaire yi kii lépp lay sotti mais avant 2022 dëkk bi commencé na ay glaciers yi commencé nañ jóg te ki ñëw derrière moom dafa ñëw rek topp affaire yi bagages yi parce que moom dafa verrouillé lépp waa ji mënul changer dara mënul laal dara c'est ça comme ça on construit un pays mais ñun jotaguñ ci loolu parce que yoraguñu réew li ñu yor nii du réew Sénégal du réew asalaam maa ngi lay bàyyi quoi xam naa da nga war a def yeneen quoi jaajëf. merci beaucoup waxtaan bi yàggoon na neexoon na lool macha allah kaddu jaa ngi fi parce que lii da lay won ne rek que Sénégal fi mu toll nii gars yi pa yeewu gars yi pa xam gars yi ñoo xam réew mi li ko mën a doxal xam nañ ko bu baax a baax maanaam prise de conscience bi fi mu toll nii les gens sont tellement outillés tellement informés mais le problème mooy que ñi ko war a def ñoo jotagul ci réew mi. le président Ousmane Sonko bi ko war a jubbanti bi ko war a defaraat bi ko war a réformer moo jotagul ci réew mi mais gars yi xam nañ bu baax loolu arrangé wul farmason yi arrangé wul tubaab yi arrangé wul France arrangé wul Amérique
loolu moom moo tax ñu bëgg ñu ko xañ bëgg ñu ne bëgg ñu gëmloo ay histoire ci jëmmam te yàlla xam na ne loolu amul te gis nga suñu problème majeur mooy que ñun Afrique loolu moo ñu sonal gis nga tous les hommes qui ont essayé de mener des réformes fortes en Afrique ont été tués par les puissances impérialistes sous la complicité des chefs d'État africains. Je vous donne un exemple. Kadhafi. Kadhafi, il avait promis de financer à hauteur de 80% pour la mise en place d'une monnaie unique africaine. Ce qui a bouleversé les intérêts des Américains et les intérêts des Français. Et Nicolas Sarkozy, sous la complicité d'Abdoulaye Wade ainsi que pas mal d'autres chefs d'État africains, ont fait monter ko benn coup ba ñu rey ko tey jii nii. Et niñ ko defee noonu lañ ko defee woon Thomas Sankara. Et Thomas Sankara, quand il est arrivé au pouvoir, Burkina Faso, il a lutté d'abord contre la famine. Ouais. Il a lutté contre le désenclavement de son pays. Wallah, il a fait en sorte que les femmes puissent s'émanciper. Il a fait en sorte que l'artisanat local burkinabé puisse émerger et développer. Mais c'est ça. Le mal est profond. Mais Pape, est-ce que vous avez constaté, moi, je constaté au Sénégal? Comme au Sénégal, du État, du Rio. C'est-à-dire qu'il y a une bonne organisation, une bonne réglementation. C'est-à-dire que nous, même ministre, vous nous nommez, tout le monde fait fait. Mais quand un fonctionnaire, nous n'avons pas de gouvernement. Il n'y a rien. Vous avez la carte d'identité, vous avez la qui, c'est-à-dire que l'on règle quoi. Carte d'identité, passeport, c'est fini. C'est fini. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup.